seen mën a fen moom leer na waa réew mi seen mën a fen leer na waa réew mi képp ku dëgg ñor bopp képp ku dëgg ñor xam na ni da ngeen a mën a fen waaye képp ku bëgg réew mi it xam na ni da ngeen a mën a fen mu des nag ndax da ngeen a bëgg a wéy continuer di fen ngir bis bu ne alal ju ñu lay fay ci am yàkkal nit wala am yàkkal mbooloo bi wala am yàkkal programme ñii nga xool ci sa propre intérêt mu jaral la ko sans pour autant nga xool li ci ginnaaw lépp par rapport ak yow ak intérêt général mais nga personnaliser sa intérêt jël alal ngir yàq lu ñëpp bokk ba pare war ko defee ci ay fen ndax da nga bëgg a dëkk di ko wéyal di ko def ba kañ wala bokk ndax dafa fekk am na lu fa jiitu muy soxor goo am iñaan goo am nga xam ni yow dalaa fekk sax bëgg a yàq faf ñu wëlbatiku nga tase ku bëgg a yàq ni yow proposé la xaalis alal ni la kaay ma fay la nga yàkkal ma ñii kaay ma fay la nga fexe ba kon xëy na it bi ñu lay fay dafa laa fekk ak yéene boobu ndax yow fekk na la ci soxor googu ak iñaan googu nga amee ko ci ñoom xëy na daje kon ku la fay moom it yéen a bokk yam wala yéen a bokk intérêt ci li mu jàpp ni yàkkal ko mbooloo mi wala yàkkal ko jëmm yii la mu jàpp ni amal na ko njariñ tax mu jaral ko fay kan yow mi nga xam ni yéen a bokk yéene kon dala fekk ak iñaan ak soxor ndax loolu moo am mënees ko weddi mais loolu it bu fekkee moo am ba kañ beneen bi muy wala boog da nga dëkk ci réew mi soxori réew mi iñaane réew mi ni ma koy waxee ci président bi fi jógee di Macky Sall nga xam ne tey acte yi muy pesé li cëpp soo ko seetloo da ngay gis ni kii dafa iñaane askan wi li leen yàlla defal li leen yàlla jox ndax am na ay genre mbir yoo xam ni soo ko mënee def mais du ñu mën a gis benn intérêt bu tax nga di ko def du ñu mën a gis lenn lu mën a jur ba ñu mën a expliquer que lii jaadu na te dinañ ca fekk lu mën a yàkkal askanu Sénégal kon loolu iñaan ak soxor nga koy mën a tuddee kan nga ko def askan bi la fal nga ko soxore kon xanaa yéen itam da ngeen a doon ay sénégalais dëkk ci réew mi mais soxore sénégalais yi iñaane sénégalais yi yokkute ndam développement ainsi de suite ak yu mel noonu bu mu ci mën a doon ci yii li wértu wóor mooy dafa war a dakk te day dakk ndax li ñu nekkoon ba tax mënuñu dakkal yu mel nii yooya tey yàlla suturaal nañu ba ñu génn ci kon nag buñ ca génnee fullaak fayda gu mat sëkk mooy am nag ba mbooleem kuy def yi ak kuy def yu mel ni yi mu jeex ci réew mi loolu nag xaaruñu ci rek responsabilité wu président Diomaye xaaruñu ci rek responsabilité wu premier ministre Ousmane Sonko même ñoom bu fekkee seen occupation permettre leen ñu accès gum ci question yooyu war ko régler dama jàpp ni képp kuy sénégalais te am fulla am fayda rawatina nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo xeex ba tey ndam lii tey ñu am ko waroo seetaan intérêt bi ñëpp bokk ñetti colossar wala ñetti imbécile seen propre intérêt wala seen soxor wala seen iñaan ñu war a mën a taxaw di fenal di sosal ay fen yoo xam ni mën na yàq intérêt général loolu képp ko am fayda waroo ko nangu lii ñan ñoo ko nekk di def dëkk ko di def fen yi ak sos yi l'observateur l'Obs bàyyi leen fen journal bu mën a fen a ngi nii te yàgg ci ay fen ba ñëpp seede ko lan moo xew bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fan wu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal ay bés rek ci ginnaaw campagne agricole premier ministre Ousmane Sonko teg na programme bi wax ni ñu koy defee mais daf ci am benn te muy bu am solo te mooy gouvernement wu Sénégal xaalis bi mu yore loon baykat yi te war leen ko fay et pourtant ñoom ci seen gouvernance bor bi juddoowu ci xëy na gouvernement nag continuité la mais tey ñoom ci seen biir gouvernance bi jamono bi nga xam ne ñoom ci la ñuy yor réew mi di ko doxal mu nekk ci seen responsabilité bor yi ameewul ci seen gouvernement ñoom mais comme gouvernement responsabilité la continuité la
fekk nañ fi ay bor année 2021 année 2022 année 2023 premier ministre Ousmane Sonko wax ni bor yooyu dinañ ko fay ci dir bu gàtt fii ak le 10 mai et pourtant bi mu koy wax ay jours moo ci des ay côté le 6 fii ak le 10 mai dinañ fay bor yooyu waaye nag ci biir bor yooyu dana ci am yoo xam ni dañu koy càmbar ba noppi muy année 2023 2024 ndax dañu seetlu ni xaalis bi bareendoo ak ni mu takkoondoo dalul xel kon dañu koy càmbar léegi nag lañ ca càmbar ba noppi moom loolu dinañ ko fay jàpp foofu mu koy waxee ak le 10 lii la wax loolu mu wax L'Obs su xëy titre moom ni le rendez-vous raté de Sonko nga mën koo firee koo xam ni dafa joxe woon kàddu te sàmm ko nga mën koo firee koo xam ni dafa dige woon te defu ko muy ay feni kese 19 milliards yi nga xam ni tey moom lañ ci xayma woon wax ni yii moom dañu koy fay ngir saytu nañ ko ba noppi dal na xel mu des nag li dalul xel te ñu bëgg ko saytu 19 milliards yooyu premier ministre Ousmane Sonko ba mu ko waxee ba noppi wax ni le 10 dinañ fexe ba fay ko balaa le 10 bi ñuy agsi ci le 10 fay nañ 14 milliards yi ragal naa nag ku la war a jox 19 su la joxee 14 mais kooku la mu waxoon ma nga ca foofu kàddu gu dañ amagu fa foofu diggi gu dañ amagu fa rawatina bi ñu fayee 14 milliards yi le 11 ministre bi wax ni li ci des kon li ci des war a nekk 5 milliards dañ koy fay ci le 11 bi dañ koy fay ba mat sëkk mais léegi loolu bu amee lan moo ci feeñ ci kàddu gu dañ lan moo ci feeñ ci digge bu dañ léegi nag kon su L'Obs su mënee taxaw moom xëy titre wax ni le rendez-vous raté de Sonko te mooy kon la ñu digge woon defuñu ko mais kii lan ngay mën a dégg ci ay kàddoom luy mën a tax nga xam ni woote gu ñuy woote ci ñëpp war a gëm ni réew pour ñu defar ko ñëppay ànd jàpp ci même gouvernement bi même état kese du moom mooy defar réew ña ko dëkke ñooy ànd war ko defar tey ki wax lu mel nii nan ngay mën a gëmee ni bokk na ci ñi am yéene defar réew mi nan nga koy mën a gëmee dëgg la ñëpp duñu ànd nangu dëgg la ñëpp duñu ànd bëgg waaye ñëpp war nañoo ànd bëgg réew mi mais bëgg sa réew moom ñëpp ko war a ànd def donte ñi nga xam ne ñoom ñoo toog ci bëpp réew mi bokk ak ñoom gis-gis donte xëy na da nga nekkoon seen wujj doon xëccoog ñoom mais lu mën a xew moom bëgg réew mi ñun ñëpp ko war a ànd def léegi nag kàddu yu mel nii bu amee ñun nan la ñuy mën a seedee ni yow bëgg nga réew mi te fi léegi nag dindiwuñ ci suñu bopp li ñu tardeel te mooy foog ni kii moo war a defar réew mi wala kaa moo war a defar réew mi wala ñii ñoo war a defar réew mi problème boobu fekk dindiwuñ ko ci suñu bopp duñu defar Sénégal duñu ko defar mukk kon faaw ñu jéem a màgg psychologiquement faaw ñu jéem a màgg ngir mën a defar ngir gëm ni ñun ñëpp war a ànd defar léegi nag ndax ci soxor rek la ñuy wékku ba kañ ndax ci yàkkante rek la ñuy wékku ba kañ ndax ci man su ma bokk tegeew gis-gis rek xeex la ci la ñuy wékku ba kañ bum ci mën a def ci ñun lay dellu mais nag nañu am fulla gu toll na ñun ñi nga xam ni ñun ñoo xeex ba xëy tey ndam lii ñu am ko est-ce que ñun dañoo war a yaafus ñàkk fayda ba ay noon ba ay nit ñoo xam ni seen intérêt bopp wala nit ñoo xam ni wuuteeg ñun gis-gis wala nit ñoo xam ni ci koom alal ci la ñuy dox ba su taxawee ñoom ñu mën a yàkkal askanu lëm ñun bu ñu seetaanee ñooñu continuer di def lu mel noonu ñun amuñu fayda lii mooy dëgg kon nag képp kuy wax ñu di la déglu rawatina képp ku bokkoon ci combat bi xeex ko ba xam ni yow ci ñi ko xeex ci nga bokk porté woon combat bi da nga amee responsabilité ci taxaw jàkkaarloog ñoom xeex lu mel noonu réew mi la ñu am amuñu lépp réew mi fi la ñu dëkk fi la suñu lépp nekk suñu léppi teraanga ak àdduna fii la nekk ci réew mi ñu dëkk kenn du jóge feneen ñëw di ko defar ñun ñoo war a taxaw defar ko ci fulla ak fayda am na ci nag loo xam ni deesu ci xaar président Bassirou Diomaye Faye deesu ci xaar premier ministre
fullaak fayda la ci képp kuy sénégalais war a am boobu taxawaay ngir képp ku fi bëgg a doxe lu wuuteeg lii ñu rëq sa ndigg fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yan nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah